يالله بالمصطفى سنديدي يالله وبخليلك إبراهيم يالله. ak Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngeen di abonné tey seen vidéo bi Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ASS mbokk yi soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel nga soxla tente muy bâche wala nga soxla chaise ay décor yu taaru te am solo ay tapis rouge yu taaru lool mbokk yi Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardenage fii ci Sénégal nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel jokkool ak ASS soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg mbokk yi jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi 77 339 88 55 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV. a'uudu billahi bismillah kon ñu ci xatu juróom-ñett fukk ak benn denc nag sopp nañu ko ci ku ko mën a te soxla ko waaye nag bu ko soxlaa lool ba ragal ca lor kon day war ak nu mu ko mane bu ci ragal lor te yaakaar ci ngerte kon des koy sopp bu ci ragal lor te yaakaar ci ngerte kon dafay dagaan rek bu ko mënul te ragal ca loray jigéen ña nag kon des koy tere benn ñu sib ko wala mu araam sax li ko tax a wér nag moo di pas-pas buy tegtale diw dencal nañ ko diw diw itam nangu na dencal nañ ko pas-pas bi nag kilifa ak jigéen ji moo koy def wala mu digale ko wala mu di ci ndigalam te faw mu ami seere nga njaaneew ñaar ñu maandu wala ñeent te faw dana ànd ak kan gu teew fa ñu koy fase wala ñu tudd ko fa sàkkal ko ab dig ba tey bokk na ci li koy tax a wér mu di jigéen ji bañ a nekk ci idda góor gi itam bañ a yor lu mat ñeenti soxna ki koy fas nag bu dee kilifa ga day jàng faatee ñetti yoon teg ca lii bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba teg ca lii alhamdulillahi alladi xallala nikaaxa wa xarama sifaaxa wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi amma baadu fa inni qad tazawajtu fulanata ala barakatillahi wa shurutihi wa ala sadaqi misliha ñetti yoon wax lii wa shartu imsaaki bi maaruf aw tasrixun bi ixsaan benn yoon bu ko fasloo keneen nag kooka bu waxee wa shurutihi na ca teg bi izni waliha door a wax wa ala sadaqi misliha kañu koy fasal moom it wax la ko doon fas wax ba ci amma baadu mu teg ca lii fa inni qad qabiltu nikaaxaha ala barakatillahi wa shurutihi wa ala sadaqi misliha bu wutalee keneen moom it kooka bu waxee nikaaxaha li wakiili la cay teg door a wax ala barakatillahi ba mu àgg bu fa ñaari seede nekkee nañu wax ne qad shahidna ala dalik bu fa ñeneen nekkee ñoom it ñu wax ne wa nahnu maakuma ala dalika min ash-shahidin sopp nañu nag ku fa teew ku ne ñaanal leen lu baax lu mel ni barakallahu li kulli minkuma fi saaxibihi wa jamaa baynakuma bi xayrin wa axraja minkuma zurriyatan tayyibatan taamalu saaliha amin bu ñu fasee sëy ba noppi nag bu dee ñëw këram sopp nañu ñoom ñaar ñu jàpp tiimale ko ci ndab bu ñu noppee wis ko ci ponki néeg ba jigéen ja yi dugg bu ko defee góor gu teg loxoom te bopp jigéen ja jàng ayatul kursi yi ak saaru yaasin lu ci ne benn yoon ak qul huwa allahu ñetti yoon teg ca lii allahumma anta rabbi wa rabbuha
وفق بيني وبينها إنك على كل شيء قدير وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم benn yoon bu bëggee jaxasoo ak moom nag na am pas-pas bu jëriñu ca te jublu ca féexal xolam ci fitna jigéen ak yàlla may ko ca doom ju baax ju yokku diine te di ko dundal te bala ma wuñu awra mu wax lii bismillahi arrahmani irrahim allahuma jannibna alcheytaana wa jannibi alcheytaana ma razaqtana اللهم ارزقني من هذه ولدا صالحا واجعله تقيا نقيا ليس في خلقه زيادة ولا نقصان واجعل عاقبته وعاقبتنا إلى خير يا أرحم الراحمين bëgguñu nag kenn ci ñoom ñaar di wax ci tolluwaay boobu wala muy xool xawaray boppam wala xawaray moromam bu ko defee bu ko bëggee laalaat sopp nañu ñoom ñaari ku ci ne sanguwaay ba siw ba set ñu door a jaxasoowaat te it bu ñu ko mënee bala ñoo lekk wala ñu nelaw nañu sangu bu ñu ko mënul it ñu jàpp ngir jàpp dana woyofal janaba ja waaye nag duñu mën a julli te njàpp ma duñ ci mën a laal alxuraan te amee janaba noppi di lekk wala ngay nelaw bokk na ci liy sabab ak ñàkk jigéen ja itam weeramu njëkk war na ci wattandiku soow mu weex ak daqaar ak bisaab ak bineegar ak yu forox yépp war na nag ku amee ñaari soxna wala lu ko ëpp mu yemale leen kem kàttanam bañ leen a gënale ci lu fes wala lu amul sabab xëy na sax yemale leen képp ci xolam moom du ko man waaye kon it mu bañ a jeng gu ëpp bu nit ëmbee sopp nañu ku bind lii takkal ko ko bu amee doom bu dee góor ñu takkal ko ko ci loxob ndeyjooram bu dee jigéen ñu takkal ko ci loxob càmmoñam mi ngi nii inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa wa ma yuammaru min muammarin wala yanqus min umrihi illa fi kitab inna dhalika ala allahi yasir wa asbaxa fuaadu ummi musa farigan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha litakuna min almuminin waxu rabbi adxilni waxu rabbi alam man jaa bilhuda wa man huwa fi dalalin mubin والتي أحسن فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين ومريم ابنة عمران التي أحسن فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكتبه وكان من القانتين لقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن أن لا تلاقيا boobu ba amee ñetti weer sopp nañu ku jàng tur yi tufli ko ca abdullah ibn umar abdullah ibn mas'ud abdullah ibn abbas abdullah ibn zubair abdullah ibn salam abdullah ibn zaydin abdullah ibn maktum radiyallahu ta'ala anhum bu dee koo xam ne bu ëmbee mu yàqu nañu ko bindal lii takkal ko ko wa labithu fi kahfihim 300 sinin wasdaadu 9 qul illahu a'lamu bima labithu lahu ghaybu samawati wal ard bu dee ko yara daal ñu bind bismillahi rahmaani rahim juróom-benn fukki yoon ak benn takkal ko ko bu jàppoo ñu bindal ko lii bismillahi rahmaani rahim ida zaman shaqat wa adina rabbiha wa xuqat wa ida al ardu muddat wa laqat ma fiha wa taxallat ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu athqalaha ñetti yoon waladat xannatu maryama waladat maryamu isa alayhi salaam uxruj ya waladu ad'uka ya waladu bixaq ismillahi al azim al a'zam ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa aashiyatan aw duhaha laqad kaana fi qasasihim ibratun li uli albab ya xaaliqa an-nafs min an-nafs wa ya muxrija an-nafsi min an-nafsi wa ya muxlisa an-nafsi min an-nafsi xalisha benn yoon ñu bind loolu raxas ko mu naan ca ñu wis ca la ca des ca la tàmbalee ci jumbax ba jëm suuf bu doom ji juddoo sopp nañu ku jàng saaru inna anzalnahu boole ca nodd tufli ko ci noppub ndeyjoor ba liqaam tufli ko ci noppub càmmoñ ba loolu ku ñu ko defal yàlla dana ko musal ci pakki diina yu bari sopp nañu itam lu saf suukar jiitu ci moom lu mel ni lem wala tàndarma ñu toj ko ba mu nooy ñu xooj ko wala muy suukar sax sopp nañu itam ku bind suratul xaaqati raxas ko defal ko ak toqantal sopp nañu itam ku bind suratul baladi takkal ko buy door a judd sopp nañu itam ñu tudd ko bu juddoo ba am juróom-ñaari fan
te tudd ga ñu rey ca gàtt bu mucc ayib boo xam ne làggewul nogormirwul patul jàddewul te mu dam kuy te doon am xar moo gën wala aw bay suñu ko amul nag lu ñu am baax na. juróom-ñaari fan yi nag deesu ca limaale bis boo xam ne juddu na ca gannaaw fajar ji mu njëkk fekke ci àdduna daal fajar gi mu njëkk fekke ci àdduna daal la ñuy lim ba ca juróom-ñaareel ba mu doon bisu tudd ba bu maaseeg fajar itam dees na ko limaale. gàtt ba nag bu yooree rek ñu rey ko ba jant ba di sox waaye deesu ko rey bu jant ba fenkogul wala gannaaw bu jant sooyee yooyu ñaar luñ ci def ak ndawal rek lay doon waaye du doon am tudd. sopp nañ itam bu ñu koy tudd tur wa ànd ak rendi gàtt ba bu dee ay seex itam ku ci ne ak gàtt boppam. sopp nañ itam bu ñu ko watee ñu saraxe lu toll ni diisaayu kawar ga ci wurus wala xaalis. wat ga itam mooy jiitu tudd ga. ndawal ga itam dees na ca lekk dees na ca saraxe te balaa doon am tudd des caa saraxe ba noppi. doom ja itam deesu ko taqal dara ca dereti tudd ma. ku judduwaalewul bakkan nag ak ku faatu njëkk bisu tudd ba deesu leen rayal ay gàtt waaye des na leen tudd bala ñu leen a denc. bu dee ku amul am tudd nag saa su ko neexee mën na koo tudd waaye nag yoor yoor moo ca gën. sopp nañ itam ñu bañ a yem ca menn xarma xanaa wut leneen loo xam ne dañu koy yaatale teraangay mbooloo ma fay daje. ki koy tudd nag bu ñu àndee ngone sa ba mu tiim ko bala ma koo tudd na wax lii: bismillahi arrahmani irrahim allahuma laka alhamdu ala ma aatayta wa awlayta wa asdayta allahuma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala tahrimna wa athirna wala tuuthir ahadan alayna bismika alkaafi ikfina allahuma ijcalhu barran taqiyan wala tajcalhu fajiran shaqiyan. tifli ko dooro nodd tifli ci noppam ndeyjoor ba tudd tur wa ne ko tudde naa la diw liqaam tifli ci noppam càmmoñ ba mu teg loxoom ca naqantal ba wax yaa barru juróom-ñaari yoon yaa raqiibu juróom-ñaari yoon yaa rashidu juróom-ñaari yoon ak inna anzalnahu ñetti yoon. uidaka bi kalimatillahi attaamati min kulli shaytaani wa haamatin wa min kulli aynin laamma ñetti yoon. bismillahi arqika min kulli daa'in yuudika wallahu yashfika wa yunjika wa yaj'alul barakata fika anbataka allahu nabatan hasanan ñetti yoon. jannabaka allahu amrayni wa zaaqaka taamal abradayni wa waqaaka sharral ajwafayni wa amaraka baynal walidayni wa yasara laka alxayra xaytuma tawajjahta mattahaka allahu bi xubbihi wa amaraka bi taatihi wa kalaaka bi xifdihi wa jacalaka wa iyaana min alladina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun wa min alladina taalat cumruhum wa xasunat acmaaluhum wa salimat xaatimatuhum wa xotimat salaamatuhum wa daxulul jannata bi gayri xisaabin zawadaka allahu taqwa wa waqaaka rada wa baraka fiika astawdicuka allaha diinaka wa amaanataka wa xawaatima acmaalik allahuma barik lii fi ma razaqtani wa anbithu nabatan xasanan wajcalhu min saalixi waladi wa acinni ala kafaratihi xata yabluga ashuddahu allahuma ashdud bihi adudi wa kathir bihi fi saalixina adadi walyakun cawnan lii ala taatik wa sallimni min fitnatihi innaka ala kulli shayin qadir allahuma inni arjuka fihi wa axaafuka alayhi fa xaqiq rajaa'i fihi wa amin xawfi alayhi innaka ala kulli shayin qadir ñu wax loolu tifli ko sopp nañ itam kuy ñaanal gone subaak ngoon di wax loolu di ko tofli kuy nàmp bu ñu ko takkalee sortu naasi dana ko aar ci yu bari bu woppee itam am lu mel ni ay góom nañu ko bindal nandal gi mook ndayam ñu di ci naan mi ngi nii: bismillahi arrahmani irrahim subhaana man huwa daimun la yahlu subhaana man huwa aalimun la yashu
subhaana man huwa jawaadun laa yabxalu subhaana man huwa xaafidun laa yaxfalu subhaana man huwa xalimun laa yacjalu subhaana man huwa xayun laa yamuutu subhaana man huwa qayyumun laa yanaamu subhaana man huwa waasiun laa yatakayyafu subhaana man huwa karimun laa yudaamu subhaana man huwa basirun laa yacma subhaana man huwa muxtajibun laa yuraa boole kook faatiya di ñu teqale xaraf ya loolu it dees na ko bindal ku ëmb waaye kon faatiha ja deesul teqale xaraf ya bu woppee woppi tàngoor lu mel ni siburu nañu bind baat yi takkal ko ci baatam bismillahi rahmaani rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bil qarina alam yaj'al kaydal qarinati fi tadlilin wa arsala ala al qarinati tayran ababila tarmil qarinata bi hijaratin min sijilin fa ja'ala kaydal qarinati ka asfin ma'kulin ya muafi ya qabilu ya shadidu ya za tawli bismillahi rahmani rahim ya shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat attala allahu anka al-qarinata bil qur'ani al-azim inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir tanzi'u an-nasa allahumma anzi' hadhihi al-qarinata an hadha al-mawludi wakfihi sharraha wahfadhu bihifdhika wa quwwatika wa ihsanika wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim bismillahi al-kabir na'udhu billahi al-azim min sharri kulli 'irqin na'arin wa min sharri harri naari allahumma arham jildiya ar-raqiqa wa 'azmiya ad-daqiqa min shiddati al-hariqi ya umma mildamin in kunta amanta billahi al-'azim fala tasda'i ar-ra'sa wala tuntini famma wala tashrabil damma wala ta'kulni lahma wala ta'kuli lahma wala taxawali anni ila man ittaxada maa allahi ilahan axar ñu bind loolu takkal ko te di ko jàng subaak ngoon ñetti yoon di ko tëfli bu dee wàccu nañu wut sekkiitu ndimb bu weex bind ca lii takkal ko ci tekku jarab loxoob ndeyjooram bismillahi alladi laa yaduru maa ismihi shay'un fi ardi wala fi samaa'i wa huwa samiun alim bismillahi shifaa'un min kulli daa'in qiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa ghida al-maa'u wa qudiya al-amru wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-habibi al-mahbubi shafil ilal wa mufarrij al-kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman budul nelaw guddi wala muy tiit ci ay nelaw nañu bind lii takkal ko bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman inna rabbakum allahu alladi xalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala arsh yughshi al-layla nahara yatlubuhu hafithan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun huwa allahu alladhi la ilaha illa huwa 'alimul ghaybi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaru mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaa'u alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud wa darabna ala aadaanihim fi lkahfi sinina adada yawmaidin yattabi'una addaa'iya wajhahu wa khashi'at al-aswaatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima a'udhu bi kalimati llahi attammati min sharri ma khalaqa wa min kulli ifritin wa min sharri al-jinni wal insi wa min hamazati ash-shayatin wa min ayni al-hasidin allahu yatawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-mawta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bu njàmmataanee wala muy sëqat nañu koy jox
meewum bay mu ñu door a rat ca tàngoor noonu mu di ko naan bu ñu ko mënul am ñu di ko tàngal te ñu di ko jox ku dugg ndaw ci lem mu di ko naan suba ngoon. bu dee ko bari ay jooy ñu bind lii takkal ko bismillahi rahmaani rahim yawma idin yattabi'una daa'iya laa iwaja lahu wa xashaati al aswaatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsan azifat al azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha al hadith yata'ajabun wa tadhakun wa la tabkun uskut warqud waskun ayuha at-tifl bi idnillahi ta'ala kama sakana arshu arrahman bi idni arrahman wa lahu ma sakana fi al-layli wan nahari wa huwa as-sami'u alim ukhruj musri'an fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuthiba ankum rijza ash-shaytani wa yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. boo amee nopp buy metti wala mu bënn nañu wut weexub nen def ko ca wala ñu nooyal duug ñor toxal ko ca. bu biiram di metti nañu ko bindal xaala firawnu wa ma rabbul alamin ba ci in kunta min as-sadiqin loolu mi ngi ci suratu Shu'ara ak suratu Tiin raxas ko mu naan ko. bu dee sawlal ñu di ko jox ndoxum naanaa mu di ko naan suba teel te mu bàyyi naan guddi te balaa tëdd dem saw yi. bu dee lekk suuf nañu ko bindal lii ci mburu mu lekk ko bismillahi rahmaani rahim fasbir sabran jamilan wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha ya ayuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. dañu di ko wutal ndawalu ganaar gu ndaw ñu di ko teg ba mu ñor xomm mu di ko lekk loolu dana dindi xememteefam ci suuf te ñu di ko wutal lu koy nandal lu mel ni lay dóor te di ko jox kudd gu ndaw ci lem mu di ko naan suba ngoon. buy feeñal te mu metti nañu jàng ayatul kursi fukki yoon ak li ilaafi ñetti yoon suba ngoon di ko tefli ci gémmañ ga te ñu wut yuuru xar akuk lem ak dax jaxase ko di ko diw ca séeñ ma dañu di ko dëbbal dugub bi suuna te di ca saaf tuuti door koo soq dëbb ko def ca suukar xéew ko mu di ko naan mook ndeyam. bomee balukaay nañu nooyal ndox ak xorom di raxas ci gémmañ ga wala neb du ñu dëbb xiiw ko mu di ko galaxndikoo wala muy galaxndikoo bineegar te di ko lokk ab diir doo ko yàbbi ku am pax ku ak yax galan nañu jàng fatiha ak bismillahi mujreha mursaha inna rabbi la ghafur rahim ak li laa fi tefli ko ci ndox jox ko mu naan. ku amee estomac na wut meewum gàtt nooyal ko def ca tuuti xorom pole ak suukar di ko naan suba ngoon te muy wattandiku lu niin ak lu forox yépp. ku boppam di metti na nga teg sa loxo te bopp ba wax lii tefli ko ca bismillahi xayril asmaa'i bismillahi rabbil ardi wassamaa'i bismillahi barakatun wa shifaa'un bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim ñetti yoon. allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkatin fiha misbah fi zujaajatin az-zujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasha wa yadribu allahu amthala linnas wallahu bi kulli shay'in alim. fi buyutin adina allahu an turfa'a irtafi'a ayyuha alwaja' bila hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim benn yoon teg ca law anzalna hadha al-qur'ana ba ca huwa
azizul hakim moom it benn yoon. ku wànneen nañuy jàng ñaari baat yi suba ngoon di ko ca tefli mi ngi nii yaa naadira bi yaqubin uidakuma bimastaada bihi id massahu lkamadu xamiisu yusufa id jaa albashiru bihi bihaqi yusufa idhab ayuha ramadu te ñu bindal ko lii saafara mu di ko raxase bët ya bismillahi rahmani rahim idhabu bi xamiisi hada fa alquhu ala wajhi abi yati basira wa'tuni fa alquhu ala wajhi abi yati basira biiznillahi huwa samiul alim qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa'un alladi xalaqa sab'a samawaatin tibaqan ma tara fi xalqi arrahmani min tafawutin farji' albasara hal tara min futur thumma arji' albasara karratayni yanqalibu ilayka albasaru xaasi'an wa huwa hasiir allahu nuuru samawati wal ardi baca alimun loolu mi ngi ci soot nuur teg nga teg ca lii ayuha ramadu almardudu almutamassiku bi uruqi rasi azamtu alayka bitawrati wa musa wa injili isa wa zaburi daawuda wa furqaani sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa alayhim wa sallama laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadid wala hawla wala quwwata illa billahi al-'ali al-'azim aqsamtu alayka ayyuha ar-ramadu al-marbudu al-mutamassiku bi 'uruqi ar-ra'si ukhruj min 'ayni al-musab akhrajtuka bit-tawrati Musa wa injili Isa wa zaburi Dawuda wa furqani sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi والفرقان سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا إله إلا الله إيمانا استسلاما والحمد لله إفضالا وإنعاما والله أكبر إكبارا وإعظاما لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون ñu bindal ko loolu saafara mu di ko raxasee bët ya te ñu bind ko lii mu def ko téere bopp mi ngi nii bismillahi arrahmani irrahim qul huwa allahu ahad inna fi l aynayni ramad ixmiraran fi bayaadin xasbiya allahu samad ya ilahi bi'tizalik an walad aafin ayni ya ilahi wakfini sharra ramad laysa lillahi sharikun la wala kufuun ahadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun allahu yaglibu kulla ghalibin wala yafuutu llaha ahadun fasyakfikahumullahu wa huwa samiun alim. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb.